Fajri quotidien di yéenekaay bi jiitu ca fajar delluwaat na jiitu ca ubbi tepp cours et tribunaux yéenekaay bi di ñu xibaar ne lu jëm ci cour de répression de l'enrichissement illicite doon na lu fësal lool ci googule ndaje ay avocat bokk na ci ay magistrat tàmbale ñaxtu Walf Fadjri quotidien ne ana lu tax magistrat yi bëggatuñoo gis lii di cour de répression de l'enrichissement illicite bi procureur spécial Aliou Ndao jiite Walf Fadjri quotidien amal ci gëstu bu yaatu ne bu ñu sukkandikoo ca juge ne ca cour suprême bëgg nañu daal ñu tas CREI maanaam googule kuréel nañ ko tasar bokk na ci daal di fa samp ab chambre spécialisée loolee dina leen yitteel ngir mun a topp ñañu tuumaal ci alal gu lewul ak moomeel gu lewul yéenekaay bi di Walf Fadjri quotidien moo ñu ko xëy xibaar gis ne de formation am na ci yooyu les magistrats bokk ci CREI yi ndax tàggatu ga ca war amuñu ko bokk na ci tamit yeexaayu dossier gi ni mel ne bile dossier waroon na fekk ñu àtte leen ba noppi Walf Fadjri quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk le quotidien ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci traque des biens mal acquis ñañu toppee alal gu lewul ak moomeel gu lewul yéenekaay bi amal ci gëstu bu yaatu ne nga xamante ne noonu la nar ci njiitu réew mi Macky Sall taxawee yéen cabinet Macky Sall ma ngay mooy ba tey ci gindi askan wi ci kumba maanaam teg loxo ñanu ne ñoo jalgati alalu réew mi le quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk bokk na ci médiation pénale mi ñu ne dellu soit na doon lu beesaat ci googu leen ndaje jëm ci ñañu tuumaal ci alal gu lewul ak moomeel gu lewul le quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk direct info ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci mbirum médiation pénale yéeni cabinet fexe ba ñañu tuumal ci alal gu lewul ak moomeel gu lewul yoon def ci seen liggéey doon lu yitteel njiitu réew mi Macky Sall ma ngay mooy ba tey yéeni cabinet doxalin gi bees léegi ndax médiation pénale du ci amam déet ñañu tuumal du ndax duñu am la ñu jot a joxe laata ñu am seen afia ngir mun a ricc kaso direct info ne Macky Sall ci jamono ji ma ngay la loxo Karim Wade ak ay nattangom waaye moom ngay dànkafu ay nattangom moom njiitu réew mi Macky Sall gis ne nañu dénk alalu réew mi nañ ko sellal nañ ko jubal loolu la njiitu réew mi Macky Sall sàkku ci direct info ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci njëgu luwaas gi wàññi ko doon lu yitteel nguur gi projet de loi gi ni mel ma nga woon ci assemblée nationale député jot nañ ko càmbar démb yéen cabinet député ànd nañu ne waaw ci googule projet de loi jot nañ ko daganal jàll na ci assemblée nationale direct info xëy jàll ci ndem si yàlla ndongolo doomu Pikine juróom ñeenti at a ngi nii ci suuf yéen cabinet ñu xibaar ne gannaaw génnub àdduna ndongolo tey yi ba tey doomu Pikine des na ci xolu askan wi direct info moo ñu ko yeggee ci xëtam mu njëkk le populaire ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci njiitu réew mi Macky Sall ak lu ñeel ñañu toppee alal gu lewul ak moomeel gu lewul yéen cabinet ñu xibaar ne ci jamono ji lu ñeel ubbi tepp cours et tribunaux fala Macky Sall addo ne la ko yitteel mooy fexe daal bu yoon def liggéeyam mang cay mooy ba tey ne duñ ci deltu ginnaaw ca jéego ya nga xamante ne door nañ ko ngir mën a teg loxo alal gu ñu ne dañ ko jalga ci biir réew mi moom ma ngay dànkaafu ay collaborateur am maanaam ay nattangom ngir ñu jubal ci alalu réew mi xeex corruption doon lu ko yitteel waaye nag fa mu teg tànkam moom ci réew mi Macky Sall jëm ci wàññip njëgu luwaas gi teggeegu fa tànkam yéen cabinet lu jëm ci projet de loi gi jëm ci wàllu wàññi njëgu luwaas gi projet de loi goge jàll na démb ca assemblée nationale le populaire ñu xibaar ne université Cheikh Anta Diop ba léegi coow la jeexagul diggante UCAD ak UGB ca Saint-Louis gannaaw seen accord ak jëwriñ gi ñu denk wàllu njàngale mu kaay mi ñi day étudiant fare ca université Gaston Berger ba ne Saint-Louis gis ne chantage moom la ci nguur gi laxas ci diisoo yàq penco yooyu lay jëm ci safara jafe-jafe yi am ci jàng meek jàngale mi libération ci xëtam bu njëkk ma nga xuus ca géej ga dellusiwaat na ci nguuruk Abdoulaye Wade ga woon ak nañu doon sayto Sénégal yéen kab li ñu xibaar ne moom Abdoulaye Wade Khoureyssi Thiam jawriñ nga ñu dénkoon wàllu napp gi ca nguuru ko soppi ñoom ñaar ñile ñoo diisoo waa russe ci caxat-caxate maanaam moomeelu Sénégal ci wàllu géej gi ci anam yu dëppoo ak yoon libération dellu soit na ci nuñ ko caxat-caxate diggante Abdoulaye Wade Khoureyssi Thiam ak russe yéen kab li ñu xibaar ne googule gi ña ngi ko door 2010 jàpp 2012 waaye nag la ca gën a doy waar mooy mars 2010 ba tey bateau russe yooyu le ña ngay jël suñu moomeel ci waxu Sénégal ci anam yu dëppoo ak yoon
enquête ci xibaar bu ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci wàllub yoon ak clamé Abdoulaye Wade mi mu ne jot naa clamé Ngoné Ndoye jariñ nga woon ca nguurug Soppi ak Abdou Mangane di homme d'affaires yéeni cabinet ñoom ñaar la Abdoulaye Wade porte plainte ci jalgati koppar toll ci ñetti milliards ak lu teg mi ñu ne ànd naag ngelaw ga kenn xamul fan la toll yéeni cabinet di Le Soleil ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci groupe consultatif de Paris yéeni cabinet yu xibaar ne googule ndaje dañ ko amal ñaar fukk fan ak ñeent jàpp ñaar fukk fan ak juróom ca Paris Sénégal du ca des ginnaaw am na yéene jëlee fa lu toll ci 1853 milliards ci koppar lu toll ci 1111 milliards la fas yéene jëlee ci secteur privé national lu toll ci ñaar fukki projet la fas yéene jukki ca kanamu bailleur de fonds ya foofe ca ndajeb groupe consultatif du Paris Le Soleil moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk L'Observateur ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci géew politique bi ak audience gi nga xamante ne doxoon na ci diggante Serigne Mbacké Ndiaye ma yoroon kàddu Abdoulaye Wade ca nguurug alternance ak njiitu réew mi Macky Sall ne guddi lañu amal googule audience ca palais ba yéen a ngi xibaar ne am lu bari lu ca laxasu ndax Serigne Mbacké Ndiaye am na fu mu jotoon a dem laata muy wutali palais ba jot na pencook xalif général des Mourides di Serigne Sidi Makhtar Mbacké jot na cee wax ak Macky Sall laata muy dem ca palais ba jot na jokkoo téléphone ak Abdoulaye Wade jot na wutali kaso ba ngir nemmeeku Karim Wade ma ne ca Ndungu Sine L'Observateur di ñu xibaar ne Serigne Mbacké Ndiaye yemu fa laata muy wutali palais ga jot na koo xamal Omar Sarr Modou Diagne Fada ak Madické Niang jot na leen tàggu ci googule audience yéeni cabinet loxo Madiambal Diagne génnu ca ci audience su Serigne Mbacké Ndiaye digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall L'Observateur ne moom Macky Sall ma nga bëgg a dekkin ndem si yàlla Sénat gawoon ngir mun a defaru ci géew politique bi Réew quotidien dellusiwaat na ci réew mi la xew ca Sacré-Cœur 3 yéen cabinet musiba la ab maanaam koo xamante ne dafa doon passé maanaam ca pressing la ne woon amoon yéene passé yëre ga ne nag feeru passé ga mu yoroon te doon cee jëfandikoo courant moo jékki-jékki tàkk jëppet ci kawam noonu ay yuuram tasaaro yéen cabinet ñu xibaar ne kooke ma nga fekk baax ca jaxaw ap yéli ne leen yéenekaay bi xamle ci xëtam bu njëkk ne ci saasi la fato ci bërëbu liggéeyukaayam yéenekaay bi di Stades dellusiwaat na ci li xew ci wàllub tàggat yaram ak équipe nationale Mbaye Niang mi ñu ne ma ngay wone jola jaloorem ca bitim réew jaar ci ay club yu bari lool te wute moom Mbaye Niang ma ngay yëglu ca Europe gamu ne yéenekaay bi di waa sport dellusiwaat na ci coowal Ballon d'Or 2013 yéenekaay bi ne ana lu tax jox ñu ko Messi ndax mérité na koom déet yéenekaay bi ñu xibaar ne ana lu tax Messi moomule yeewul am Ballon d'Or 2013 ci atum ren ji yéenekaay bi di ñu xibaar ne ci lu jëm ci loole am na vote yoo xamante ne dañ ko détourné maanaam dañ ko jalgati lu bari moo ca laxasu ci coowal Ballon d'Or 2013 waa sport moo ñu ko yëg ci xetam bu njëkk suñu lamb ci xetam bu njëkk dellusiwaat na ci mbirum musculation yéenekaay bi ne Eumeu Sène ak Modou Lo kenn demul ñu des kenn ku nekk ma ngay yokk dooleem Ambroise Sarr may tàggat équipe nationale ci wàllub bëre gis ne trop de musculation maanaam musculation bëri mun na gàllankoor mbër mi mun na tax mbër mi yéex lool ci ay déplacement am noonu la ko suñu lamb xamle ci xëtam bu njëkk yëpp jeexale xetu yéenekaay yi lu nuyoo tàggatoo jot na ci Walfadjri international daañu ci dikkat incha allah nu mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar